أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كن ñu ñëwaat ci téré bi nga xamné moy al jawharun nafis fi aqd nasr al akhdari rais. Inshallah tay mu fassiyene tambali nak ci sunnay julli. Gannaaw bam jàngale farata ya faslun li ab teqale la fii sunaniha ci ay sunnaam moom julli. Nee na kon bunt bi dafay jàngale sunnay julli. kon yi nga xam ne ay sunna la ci biir julli gi wal naati nañu dikke ba'daha ci gannaaw farata bi addi sunani ci limub sunna ya wa bil fadaili ak ca nganeel ya bi nazmin ci aw way xasanin wa aji rafet. nee na gannaaw ba ñu indee faratay julli ñu fas yéene indi nag ay sunnaam ak i nganeelam way ko way wu rafet minha bokk na ci sunna ya al iqamatu liqaam wa suratun aku saar talat wow dana topp liqaam wala talat wow dana topp fatihatan fatiha maxa qiyaamin ànd ak taxawaay ba ànd akub taxawaay xat sabat boobu sax na. bokk na ci sunnay julli ba ci njëkk mooy liqaam. liqaam sunna la mooy liqaam mooy li ngay def avant ngay julli allahu akbar boobu avant ngay kàbbar liqaam moomu sunna la. saar wi ngay jàng ci gannaaw fatiha saar woowu ngay jàng ci gannaaw fatiha ba tey sunna la. fatiha moom waxoon na la farata la. ànd akub taxawaay mooy liqaam ci boppam ab taxawaayam sunna la. jàng aw saar it ab taxawaayam sunna la. jégalu dañoo xaw a soj moom. mu ne was sirra yelu wal jahra ak béral kazaaka ni ki noonu la muddahoo nanga ko lim. yelu ak béral mooy jàng ndànk fa war a jàng ndànk ak jàng ca kaw fa war a jàng ca kaw mooy yelu ak béral bu nekk ci ñoom ñaar sunna la. wa samia allahu liman hamida ak wax samia allahu liman hamida waaw samia dégg na allahu yàlla liman ñeel ka nga xam ne hamida woo sant na ko waaw wax samia allahu liman hamida ba tey kon sunna la. kon limal na la liqaam limal la saar wi ngay jàng ci gannaaw fatiha limal la taxawaayu liqaam ak saar wow limal la yelu ak béral limal la it samia allahu liman hamida. mu ne fa kullu takbiratin bépp kàbbar siwaama bu dul ba nga xam ne xuddima jiitaleef na ko fa sunnatun sunna la ala ittifaaqil ulama ci dëppook borom xam-xam yi. bépp kàbbar bu bokk te kàbbar bu njëkk ba waaw kàbbar bu njëkk ba moom waaye bi ngay njëkk a wax boobu farata la waaye bu dul boobu rek sunna la waaw nee na loolu borom xam-xam yi dëppoo nañ ci. waaw kàbbar bu bokk te kàbbar bu njëkk ba rek sunna la mooy booy sëgg allahu akbar wala booy jóg taxaw wala booy sujjóot yooyu allahu akbar yooyu ngay wax noonu yooyu sunna la. wa hakaza niki nii la atashahudaani ñaari taaya ya wal juloosu ak jataay ba ilabtida taxliili ba ca tàmbalib sëlmalub yeewiku ba. xaalahu wax na ko ar raisu kilifa ga. bokk na ci sunna yi ñaari taay yi mooy taay ju njëkk ak taay ju mujj. tahiyaatu bi ngay wax boo amee ñaar rakka ak boo amee ak rakka bu mujj ba waaw ak seeni jataay maanaam bu ngay taay it nga toog toogaay boobu moo xam toogaay
bu njëkk ba la moo xam bu mujj bi la ñaar yëpp kon taay ji sunna la ñaar taay yëpp seeni jataay sunna la kon foofu ñeent a ngi fi waaw ndax taay ji ngay def bi nga amee ñaar raka ak ba ngay def te raka bu mujj ba kon ñaar la bu nekk ci it danga caa toog jataay boobu it sunna la bu dee taay ju mujj ja nag moom day nekk sunna li commencé attahiyaatu ba ngay wax asalaamaaleykum waaw diir bi ngay waxee asalaamaaleykum moom diir boobu moom farata la loolu limoon na ko ca farata ya moo tax mu naan la ilabtida taxliili waaw mooy taay ju mujj ja sunna la waaye dajaa am diggante boo xam ne moom farata la mooy diggante ba ngay waxee asalaamaaleykum loola bokkut ca sunna la bokkut ca sunna sa mu ne taqdiimu naa sunug jiital fatihatan fatiha ala suwari ca saare yorafu def na ko xam sunnatan muy sunna la daa ahlin nasari fañañ xam-xam fatiha moom jàng ko farata la aw saar jàng ko sunna la waaye jiital gi ngay jiital fatiha doog caateeg aw saar la wax ne sunna la njëkke gi ngay njëkke fatiha doog caateeg aw saar nee na loolu bokk na ci sunna yi taslimatun akub salmal thalitha ñu ngi jël taslimatun akub salmal saaniyatun bi aji ñaareel lil muqtadi ñal aji roy ala imaamihi ci imaamam zid na nga dolli ishaaratan ak junju asalaamaaleykum bu njëkk bi moom day nekk farata waaye bu ñaareel bi yow bu dee ne da nga nekk ci gannaaw ilimaan jiite la da nga koy delloo ab sëlmal mooy junj gi ngay junj ilimaan moo tax mooy la zid ishaaratan waaw ala imaamihi bu ko defee kon yow boo sëlmalee sëlmal bu njëkk bi day nekk farata sëlmalum ñaareel ba nga xam ne nag moom ngay jur ñu ilimaan sëlmal boobee waaw dañuy wax ne sunna la kon boo yow bu dee dañ laa jiite mën ngaa sëlmal ñaari yoon mën ngaa sëlmal ñetti yoon sax waaw ndax sëlmal bi ngay sëlmal muy bu njëkk bi wëlbatiku sa wetu ndeyjoor asalaamaaleykum boobu day nekk farata sëlmal ba ngay delloo ilimaan day nekk sunna wa misluha am kemam la saalisatun aji ñetteel la ñeel ko alaaman ca ka nga xam ne kaana nekk na fi yasaarihi ci càmmoñam faq fu na nga xentu almala mbooloo ma waaw loolu mooy ñetteel bi mooy bu dee ne dafa am ku nekk sa wetu càmmoñ te am na ci julli gi lu matub rakka ba tey booba day nekk sunna nga sëlmal sa wetu càmmoñ sëlmal boobee ngay sëlmal ca sa wetu càmmoñ day daal di nekk ba tey moom it sunna muy ñetteelu sëlmal kon nga bàyyi xel ne bu la ilimaan dee jiite moom mën ngaa sëlmal ñetti yoon sëlmal bu njëkk ba moom kenn waxu ko ndax moom farata la mënta ñàkk waaye bu ñaareel ba ngay delloo sa ilimaan sunna la bu ñetteel ba ngay delloo ka toog ca sa wetu ndeyjoor ca sa wetu càmmooñ laa bëgg a wax ba tey sunna la waaye bu dee ne sa wetu càmmooñ kenn toogu fa boobu waa jërul ngay fay sëlmal waxut da na nga lim min sunaniha mu bokk ci sunnay julli yaa saaxibi yow sama àndaale aljahra béral aydan ba tey bisalaami ci sëlmal ba alwaajibi bay aji war bokk na ci sunnay julli asalaamaaleykum nga wax ko ci kaw waaw salaamaaleykum bu njëkk bi moo tax mu ne la bay aji war parce que daa am ñaar yoo xam ne li mu waxoon léegi moom sunna la waaye bu njëkk ba boobu mooy sëlmal bi war sëlmal boobu nga sëlmal ko ci kaw wax asalaamaaleykum ci kaw waaw nga béral ko daal nga béral ko moom sunna la nga bàyyi xel na nag asalaamaaleykum moom nga wax ko farata la waaye wax gi nga koy wax ca kaw nag la wax ne sunna la waaw yëkkati gi nga koy yëkkati wax ko ci kaw loolu la wax ne sunna la waaye jëmmi wax gi moom mënta ñàkk farata wa hakaza nikin yi la salaatuna sunu julli ala rasuli ca yonente ba salla yann doolee teral alayhi ci moom man ka nga xam ne anta jox na loxo ñeel ko al wusula yegg ga bokk na ci sunna yi julli
julli gi ñuy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama julli ci yonente bi mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin kama sallayta bam jeex dafay nekk sunna moom nag dañ koy def ca taaya ju mujj ja moo tax mu naan anaytu jublu naa fi tasahudi ca taaya ja al axir ja aji mujj waaw julli ci yonente bi googi nag taaya ju njëkk ji du ko am déedéet taaya ju mujj ja moo koy am waaw ca taaya ju mujj ja nga koy defee julli ci yonente bi googi nag sunna la wa sajdatul anfi ak sujjóotu bakkan alal mashhuri ca lañu siiwe wal kaffi ak tenq la war rukbati ak bëti woom ya atraafil qadami ak cati ndëggu ya dafa bokk ci sunna yi booy sujjóot sa bakkan na tege ci suuf say loxo sa cati loxo yi tenq yi na tege ci suuf sa ñaari bëti woom na tege ci suuf sa ñaari cati tànk ndëggu yi na tegu ci suuf juróom ñaari cër yooyu na rëpp ci suuf nga defe ko noonu nii waaw sujjóot moom farata la waaye nga defe ko ci melo woowu yi nag la wax ne sunna la nga fexe ba sa cër yooyu yépp di laal suuf tege ci suuf loolu mat naa bàyyi xel wa sutratun ak saatir li xayri maamoom min ñel kudut maamoom ya kook dana jublu amma xëy na ci la jóge amma bi firi jublu na ya saatir moom kudut maamum rek day nekk sunna ci yow kudut maamum nag mooy imaam ak kenn kuy julli moo tax mu ne ani dinaa jublu bi ci moom alfazza kenn mahal imaam yi ànd ak ilimaan waaw kenn kuy julli wala ilimaan mooy kudut maamum mooy koo xam ne kenn jiitewu la bu dee kenn jiitewu la benn kon ngay jiite sa bopp mooy kenn kuy julli wala nga ànd ak ilimaan wala ilimaan dafay jiite kon ñoom ñaar ñoo war a wut saatir day nekk sunna ci ñoom mooy la ñuy teg ca seen kanam pour bañ ku leen romb loolu la ñuy wax saatir waaw moom it sunna la bu dee da ngay julli nekk ilimaan wala nga nekk kenn te nga ragal ne mën naa am ku romb sa kanam da ngay wut dara nga teg ko ca sa kanam aqalluha gën gaa néewam nag duri xameef na ko la dal alaami fa borom xamam ya mooy jamxu al alam rek waaw kii wax ku ràññi ko xilasu rumhin mooy xilasu rumhil uudi mooy talaayu bantu xeej ma tuuli ziraahi ànd ak guddaayu xasab te xayru mu waswisin déet muy aji jax-jaxe mu daaman tey lu ñu saxal dégg nga zaali naqaawoon ak set la wala asaf la daa naqaa di borom ak set mu dellu ci moom ba tey nee na saatir nag moom du ceegi ne loo jot rek teg ko ci sa kanam déedéet saatir war naa nekk lu dëgër ba dëgër ni ab xeej di dëgëre war naa nekk it loo xam ne lu gàtt-gàtt dana guddi ne xasab waaw mooy daanaka rek genn wàllu mètre lu mu gàtt-gàtt war naa toll noonu war naa guddee noonu te it wërta nekk luy yëngatu luy jax-jaxee di yàq am xel di ray-rayeeg di keleng-kelenge yu demee noonu te dafa war a nekk it lu sax maanaam bañ a nekk luy déplacé wu di dem ak a ñëw ba pare nekk lu set it nag kon ñun moom saatir dañuy jël lu ñu neex rek teg suñ kanam bu ñu julli waaye loolu saatir dafa am ay critères yu ñu ci taamu waaw mooy na tal na nekk lu dëgër waaw na nekk loo xam ne gën ngaa gàtt dana toll ne genn wàllu mètre te it na nekk lu sax lu set te bu mu nekk luy yàq am xel loo xam ne day am luy yëngatu wala luy tàkk ka fay wala yu demee noonu nga xam ne sam xel mën na caa yàqu kon loolu mooy lim ci sunna julli incha allah kon bu ñëwaatee ci bunt bi ci topp dana jàngale nag ngëneeli julli
asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.